seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. muy njariñ lu tabbi ci ñun ñëpp waaye waajur yi nga xam ne tey ñoo jiitu ji di sunuy maam tax ñu dajawaat fii di leen fàttaliku mu nekkit yiw woo xam ne dana ànd ak njëggaluk sunu borom sa fa ñu nekk. mbokk yi tey dellu siwaat nañ fii fi saate di nuyu mbooleem kilifa yi ñu àndal jataay bi waaye tamit di ko dooree ci kilifay diine yépp te bu ñu tuddee Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak Serigne Babacar Sy Mansour dinañ mën a yóbbaale mbooleem kilifay diine yi ne ci réew mi yépp. tey nag ñu am mbégte ci dellu siwaat fi waaye ci daje fii nga xam ni kenn ku ne tey diggante bi nga toog gisewoo ko ak sa moroom doon na ab diir te jataay bii may nañu tey ñu daje waaye it kenn ku ne ci ñun amoon nga xéememteef tegaat sa tànk ci dëkk bii ngir fàttaliku xëy na ci ñi fi mos a jaar waaye ngir fàttaliku ni xam ni amoon nañ ay maam yu baax yu amoon taxawaay bu rafet. kon tey bisu mbégte la bisu saafonte la waaye bisu dox ak mbokk ak jokk ak mbokk la. kon bu ñu ko doon jéem a jënd tey amuñu njëgam moo tax faw ñu jaajëfal ñi fi teew ñépp bàyyi seeni itte ak fépp fu ñu mën di jóge ñëw ànd ak ñun bés bi ndax àdduna neex na lool waaye sunu boroom mi nu bind boole ñu moo ñu digal ñu sàmm suñuy diggante rawatina ñun ñi bokk te mu wax ni képp koo xam ne si ne yaa ngi koy dox di ci wax di ci jëf am na fay goo xam ni dencal na la ko kon muy lu am solo di ñëw rekk nag di présenter délégation kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew waaye it ginnaaw ba ñu na ñaanalee bépp jullit waaye képp ku bokk ci mbokk gi ak fu mu man di ne te amoon yéene teew te teewul suñu borom defal ko yërmande sa fa mu ne di nuyu nag mbokki dëkk bi yépp te bu ñu tuddee chef de village bi mu mën a yóbbaale ñépp ndax wolof yi fi ne ànd nañu ak ñun bis bi ba mu jeex takk te loolu defe naa ni diggante jullit ak moroomam rekk moo ko man ndax xooluñu ni tey naar yi ñoo aaye walla ñi sant Jaañ walla ñi sant Amar walla ñi sant Gumbala ñoo aaye dañoo bàyyi seen lépp gëm ni saate moo aaye tey te loolu mooy dëgg ndax saate moo aaye tey ndax ay doomam ñoo fi daje. kon ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ginnaaw bi ñu tuddee chef de village bi ñi ngi nuyu Serigne Modou Diagne te di ko ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di kilifa ci ñun waaye it sunu boroom dogal mu bokk ci Cheikh yi Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi ñu di ko ndamoo bu baax a baax Serigne Modou bu Kër Suley ànd ak Serigne Amdi Diagne bu Danki te ñoom kat tàyyiwuñ ndax ren la 3e édition bi
di ñetteelu at ñu di ko def te ku ne xam na wàccuwaayam kilifa gi mu doon ak wax dëgg yàlla daraja ji mu amee waaye mosu koo wuute at mu jot da koy ànd ak ñun kon sëriñ bi jërëjëf am nañ ci mbégte lool di ñaan sunu borom dëgëral taxawaay bi waaye di ñaan sunu borom it jëf yi nga xam ne yaa ngi koy jëf ak mbooloo mi nga àndal topp sa ginnaaw di ko jëfal sëriñ Touba yàlla na ko sunu borom def muy ay xéwal mu sotti ko ci mbooleem jullit ak taalibe yi nga àndal yépp di wax ni it ci kilifa yi fi teew ba tey sëriñ Abdou Wahab Diop teew na fi di doom ci sëriñ Abdou Rahim Diop ak soxna Khady Diagne moom it teew na fi ñu di ko jaajëfal bu baax a baax sëriñ Sadex Ndiaye bu gàdd jamatil moom it teew na fi waaleykum salaam wa rahmatulah sëriñ Modou Mamoun Aydara bu Daaru Salaam moom it teew na fi waaye waa kër sëriñ Daouda Diagne bu Thiès soxna Khady Diagne moo leen fi teewal Pape Massamba Amar si Mbàkke moom it teew na fi waa kër soxna Mbène Saate soxna ñaan busa moo leen fi teewal waa kër Baye Yaddu Sëriñ Baara Diagne moo leen fi teewal waa kër Idrissa Ndak Farima Ndak moo leen fi teewal di wax ni it ni délégation yi ni mu egsee rek noonu lañ ko binde moo tax ñu tàmbalee ko nii waaye ku ne xam na ni ci tàmbali gi kilifa yi lañu war a njëkk a lim ba noppi di wax ni sëriñ Paate Amar bu njànkaan moom it teew na ñu di ko sant bu baax di ko gërëm ndax wax dëgg yàlla at mu jot moom it mu ànd kook ñun te bëgg mbokk gi loolu di ci dox di ci wax di wax ni tamit sëriñ Maam Diop ba bu Dakar teew na sëriñ Daaru Diop bu Touba moom it am taxawaay loolu ci liggéey bi teew na ànd kook ñun sëriñ Ngunda Diagne bu Dagga moom it teew na Nguuda Diagne bu Dagga moom it teew na sëriñ Modou Gueye Diagne bu Ngéy moom it mi ngi ànd ak ñun liggéey bi Cheikh Diagne bu Gàdd Bisik moom it teew na Jooja Amar bu Tiwaawoon moom it teew na waa kër Maguette Diagne Maam Sayder et Yacine Diagne teew na Njenne Amar Abdoulaye Diagne Daxaaru Ngooñ teew nañ Mbay Donne Diagne bu Mbéer Sëriñ Mor Diagne bu Mbéer moom it teew na ñu di leen sant bu baax di leen gërëm ndax sunuy kilifa lañ te ñu ne ànd ak ñun liggéey bi Sëriñ Ablaye Dieng bu Daxaaru Ngooñ Sëriñ Naar Dieng moom it teew na As Diagne bu Mbéer Baye Mor Diagne bu Ngent Cheikh Xaar Diagne bu Mbéer Sanc ak Bekaay Diagne bu Saate 2 moom it di sunu kilifa moo tax ma mujj ko di amit taxawaay bu am solo ndax ay xalaatam ak taxawaayam jugul ci liggéey bii ñuy def mënoon na rek ni ay ndaw ñoo ko taxawal waaye xam na ni lu baax la xëy na ci ndaw yooyu la soqi ko waaye taxul mu tay taxul mu toog jàpp naa ni kilifa yi bu ñu fi teewee am na ci ab taxawaay bu am solo ndax mënuñoo dem te mag ñi ànduñu ko ak ñun moo tax ñi ngi koy sant bu baax a baax Baye Bekaay di ko ñaanal sunu borom mu guddal aw fanam lool di wax ni it ba tey waa kër Modou Magat teew nañ ak Ndiaye Diagne xam naa li des ci présentation bi loolu mooy liste bu njëkk bi nga xam ne teewoon na fi ci présentation yi waaye bi ñuy door kàddu gi sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Mbakke Madina ku ne xam ko muy sëtub Cheikh Madul Amin Baara di sëriñub dëkk bi di Saate ndax
ñun ñëpp ku ne xam na ni am na fi ab taxawaay bu am solo ndax jamono ji ñu toll rawatina ñun ñi nga xam ni ñoo ngi faral di génn ci ay gox yu wuute gis nañ ñu bëree bëri ci njabootuk sëriñ bi fa ñu ne ak la ñu fa nekkee waaye Mbàkke Balla nga bàyyi lépp ñëw ànd ak waa dëkk bi ci diine waaye di liggéey ak jaamu yàlla gu wér moo tax Mbàkke Balla ñu ngi lay dalal di la sant bu baax a baax ci taxawaay bi ndax lépp lu ñu fi def ànd nga ko ak ñun dale ko ci alxuraan ji nga xam ne wàcce nañu ko fi ngir ñaanal mag ñi jiitu woon kon li ñu lay ñaan rek bul tàyyi mukk di ñu ñaanal di ñaanal ñii nga xam ne say taalibe lañ di mbooloo mii waaye tamit di ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo ñu tax ñu dellusiwaat fii tey ngir fàttaliku leen ngir tamit gën leen a ñaanal fa ñu tëdd sunu boroom jéggal leen kon ba tey rek comme waxtu yi dafa xat ci programme bi nga xam ne fas yéene nañ ko fay waxtaane te li ci ëpp solo di ak mbokk ndax tey day bari na ñu fi daje ñoo xam ni xamante wuñu woon exemple bi may ci jël rek bu terre à terre lay doon te man sama jëmm ji la mooy samedi bi ma jugee Ndakaaru sama oto di jëm Touba dafa am ku ma yab ñu dem ba Touba mu wàcc mu dem ma dem bi ñëwaatee fii léegi la ma nuyu ne ma yow de bërki démb yaa mu yóbbu nekk ba Touba ma ne ko man mii mu ne waaw ma ne ko fu ma la jëlee mu wax ma ko ma ne ko dëgg la de mu ne ma ndax xam nga ma ne ko déedéet ñu présenté ñu mu ne ma kër Baay Yaddu ga nga dëkk falaa daan dal ndaka jekk sag màggal wax ma turam muy sama nijaay lenqe te xaw ma ko woon kon jàpp naa ni daje bii nekk mut a xeeb ndax kooku daje nañ mu dem ma dem te xaw ma woon lu ñu bokk te tey bi ñu dajee fii la ma doog a wax li ñu bokk ma xam ko kon li muy wane mooy suñu daje bii jamono ji xaw naa metti lool waaye nag ñuy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax waaye am na solo am solo goo xam ne si ne rawatina ñun ndaw ñi nga xam ne xamuñu lu bari si mbokk gi nañ ko gën a joxaat itte nañu gën a amaat pëseef si liggéey bi ndax it nag mag ñi seen liggéey rafet na loolu te wéy na waaye ñun nañu bàyyiwaat xel suñu bopp xam ne lii sàmm li fi des ñun la war a doon kon kenn bu mu tay kenn bu mu xaddi lu metti metti nañ ko affronter xam ni lu baax mën nañ ko see jëlee kon sëriñ Malick Thiaw mi nga xam ne moom it at mu jot ñu ànd liggéey bi moom dana def waxtaan woo xam ne ci 15 ba 20 minutes la koy def jëmale ko ci mbokk comme ni ñu ko daan defee at mu jot bu noppee kàddug chef de village bi ren maam Alé Diagne lañ koy jox maam Alé it dañuy sàkku ci moom mu soññi waatal ñu nag mbooloo mi fi daje waaye ak ñiy dégg ñi nga xam ne bu vidéo yi demee ba àgg fu nekk ñu xam soloy daje bi lu mu doon kon maam Alé moom it dana jël kàddu ci turu mbooleem dëkk yi war saate yëpp te ñu fekk ci leen tey jii bu noppee Xaadim Diagne sëñ Xaadim moom mi nga xam ne lépp lu jëmoon ci jaayante ak social di ndimbal li ñu war a am sunu biir ñu jàpp ni kenn ku nekk li la war mooy fexe ñuy dimbalante sunu biir moom dana ci indi ab soññee léegi ci kanam incha allahu rabbi waaye it soññee waale tamit ci cotisation yi ak finance bi nga xam ne at mu jot ñi ngi koy def sunu biir bu ko defee nit ñi xam ban importance la am bu noppee soxna Ami Diagne bu Dakar moom it dana jël ay kàddu soññee ngir section bi nekk Dakar yëpp bu noppee sëriñ Modou Diagne mi président bi moom it dana yëkkati ana kàddu président bi waaye waa ànd dox mbokk gi Baye Mbaye Diagne jërëjëf taxawaay bi rafet na am na solo ndax mënoon nga ni rek gone yi rek lay doon nga bàyyee leen seen bopp waaye ku ne Touba wala ak ku ne bitim réew woo nga ko dajalee addiyaam ñëw andi ko ànd ak ñun loolu di taxawaay bu am solo ànd dox mbokk gi yëpp ànd ak Baye Diallo ak ñi ko séqal ñëpp taxawaay bi rafet na am na solo kon Baye Diallo Diagne it moom dana jël
naka ay kaddu soññee seen tur bu noppee danañ jox ànd ak Pape Cheikh Diagne si liggéey bi nga xam ne doon na ko waajal si mbokk gi mu def introduction waaye sëñ Cheikh Diagne mooy def nag li nga xam ne mooy waxtaan wi jëm si loolu. bu noppee tamit ki nga xam ne moo jiitee jigéen ñi di soxna Njaay Paate moom it dana jël kaddu ngir soññi mbooleem nag soxna yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi waaye loolu lépp nag si ay kaddu yu gàtt lay doon ndax incha allah jataay bi bëgguñu mu xat wala bëgguñu mu yàgg moo tax dañuy fas yéene rek liñ fiy wax muy kaddu yu am solo yoo xam ne ku ne booy dem di nga ko mën a yóbbaale fa nga jóge woon. bu noppee nag sëriñ bi la ñuy jox mu ñaanal nag mbooloo mi fi teew yëpp si li nga xam ne yàgg nañ koo dox di ko liggéey ngir sunu borom defal ñu si ay ndam yu kawe kawe. kon li ñu waxaat rek si présentation yi muy Mame Mbacke Diagne bu Maris nag Mame Mbacke xam naa ni moom nag Pape Cheikh ko fàtte woon muy ku am taxawaay. am ay xalaat yu rafet dëkk Ndakaaru si Maris section bi nekk Dakar heure bu ñu dee daje day dagg itteem yëpp dem ànd kook ñoom muy liggéey bu am solo bu muy def boo xam ne ñu ngi ko siy jaajëfalaat bu baax a baax a baax. waaye tamit Cheikh Touré Farbot moom it mi ngi ànd ak ñun si jataay bi waaye Serigne Makhtar Sougou tonton Makhtar bu Ndakaaru di doomi Maam Nogoy Diagne mi nga xam ne tey dañ koy ñaanal mu gudd fan lool te ànd ko wér dem nañ këram fan yële si Ndakaaru waa Touba ak waa Mbour ak section yi fépp fu ñu mën a ne dem nañ këram ñu yend fa ba ngoon mu def la mu war a def lépp si mbokk ñu waxtaan fa ngir waajal fa suñu kii bi ñu am. kon nag loolu sëñ Makhtar ñu ngi la siy jaajëfal bu baax a baax yaag ña ngi ko bokkal ñëpp wax dëgg yàlla taxawaay bi am na solo lool. kon dañuy jox sëñ Malick bu ko defee mu tàmbali lu jëm si waxtaan wi. jëm si mbokk si lu tolloog fukki simili ba ñaar fukki simili sëñ Malick bisimilah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi waxdah summa assalatu wassalaam ala man la nabiya baada ixwat al aiza nubalixu lakum alziyarat bi azkaha bidayatan min saaxibi alxarya Serigne Daour Diagne wa naib Babacar Diagne wa ila kulli min al a'dad nargi family bidayatan min Mohamed Kane Diagne wa Abdoul Ahad wa halumma jara kama askurukum ala hadhihi al minwal al qayyim qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu aq di leen bal aq mu mel ni bu ñu jëlee ziyaar bi ñaanalaale Serigne Bassir al Muntaqa waaye Serigne Babacar Sy al Mansour ñooñu bu ñu leen tuddee rek dafay yóbbaale aima turuq yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal ñu ngi leen di ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala jàppale leen bu baax ñoom ahlu turuq yi pour li ñu bëgg a liggéeyal diine ji suñu borom yeggale ko wa ma zalika alallahi bi aziz. ñoo ngi sant bu baax a baax mbokk yi fi teew yëpp cant gi buñ ko joxee Serigne Daour dina ko mën a joyal ci mbooleem képp koo xamante ni teew nga fi ak buqaa boo mën a jógee makkaan moo mën a jógee rek nuyoo boobee dina mën a làmb ci yow. di ziyaare ki nga xamante ni moo jiitee minwal bi mooy Serigne Mohamed Kane Diagne ñi koy ziyaare baax waaye ci sama wet Serigne Abdoul Ahad fa tabarakallahu ci dal gi ak wax ju rafet gi ñi ngi koy ziyaar baax di ñaan lii yàgg lool ak ñeneen ñi nga xamante ni nag fa tabarakallahu tur ñu leen. mu mel ni am na thème buñ préparé woon laata ñuy dugg ci thème bi mooy dañuy laytaa ci mbokk lu toll ci 5 ba 6 minutes. suñu borom tabaraka wa taala dafa dénkaane bokk ndax it fa tabarakallahu bokk yàlla da ko bind ca aras ndax doy na ci alquranul karim suñu borom tabaraka wa taala wax fi muhkami tanzilihi bismillahi rahmani rahim
innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum jullit yëpp ay mbokk lañu kon kenn ku nekk fa tabaarakallaahu da ngaa war a yéwanal sa diggante ak sa mbokk ndax fa tabaarakallaahu mbokk dafa nekk loo xamante ni kenn mënta dem bàyyi sa moroom mi ngi mel ni daanaa ko misaal ci bâtiment boo xamante ni dañ koo créé ala kulli xaal mbokk mënul dem moom dong déedéet fi ne bâtiment soo ko bëggee faw fer day ñëw waaye suuf day ñëw ndox dafay ñëw ak yeneeni bagage nga doog a mën a am bâtiment bu dëgër bu taxaw mbokkit noonu la mel fa tabaarakallaahu kenn ku nekk mënoo dem bàyyi sa moroom looloo tax xale yi jublu ci li nga xamante ni moom la ñuy taxawal ren ji nekk 3e édition fa tabaarakallaahu mu nekk lu am solo nga xamante ni tey fépp fu mbokk nekk rek ci àddina bi fa tabaarakallaahu jéem nga sa kéem laay kattan pour teew ci bis bi nga xamante ni bis bu tedd la boo xamante ni islam bépp bég na ci ndax fa tabaarakallaahu mbokk dafa jooy bañ ko bindee ca aras ñu ne ko waaw mbokk looy jooy mu ne man de damaa xam ne maa ngi jógee fii ci xaras di dem daaru duniyaa mooy àddina waaye xam naa danaa fa tumuranke danaa fa am ay jafe-jafe ñu ne ko sunu borom ni ko waaw loolu moom nan la mën a demee lu tax mu ne damaa xam ne su ma demee dañ may dagg kenn du ma faale mu ne ko xanaa kon du ma la bégal ci ni képp ku la jokk ma jokk la waaye képp ku la dagg ma dagg la kon fa tabaarakallaahu kon képp koo xamante ni yaa ngi dundal ak mbokk yaa ngi dox ak mbokk yaa ngi rafetal ak mbokk fa tabaarakallaahu di nga yàgg addina di nga wér fa tabaarakallaahu kon kenn ku nekk fa tabaarakallaahu nga bàyyi xel bu baax ci jéem di dox ak bokk ndax it fa tabaarakallaahu alquran wax na ni wa amma ma yanfa'u naasu fa yamkusu fil ard képp koo xamante ni yaa ngi jëriñ julit yi di dox ci julit yi di dox ci yoonu jàmm di jokk mbokk gi di wax ci mbokk gi da ngay gudd fan tey ku ne gudd fan ku ne ko bëgg kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax kon nañuy rafetal mbokk gi bu baax ndax suñ mag ñi kat bu ñu demee ba lii ñu man ko mag ñi dañoo àndan bu baax a baax a baax ndax mag ñi sañcan dëkk bii fa tabaarakallaahu muy maam Makum Jaañ ni ñu ko waxee ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo sañc dëkk bi fa tabaarakallaahu dañoo góorgóorlu woon ànd nekk benn doo xàmmee wolof ni ko bàyyi la waxee doo xàmmee naar ñu àndandoo tegandoo ba sañc dëkk bii nga xamante ni am na ay téeméer at yu tegal sëñ mu ñëw kon loolu la ko waral mooy ak mbokk ak bëggu mbokk ak dox ak mbokk kon mbokk daal nekk na loo xamante ni dañ koy bàyyi xel bu baax a baax te it bul dem ci ak mbokk mukk wala ngay fere ci mbokk mukk wala ngay dem ci yoonu mbokk mukk di am loo xamante ni fa tabaarakallaahu yaa ngi ciy am looy sikki sàkka wala nga danaa sonn déedéet boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa nee na bis boo jëlee sa daaba moo xam sareet moo xam oto moo xam mbaam mi yaa xam daaba ji la yàlla wësale nga jël sa initiative ni man damay doxi mbokk nee na bis boobee boo duggee ci sa oto wala nga war sa fas wala nga war sa sareet boo nee bismillahi rahmaani rahim nee na oto bi dem nee na loolee nga xamante ni mooy kilométrage yooyu dañu koy bind benn par benn di la ko defal ay tuyaaba waaye malaakatu salaam yi mooy malaaka yi dañ lay ñaanal mooy rax ak atit dañ lay ñaanal di la bindal tuyaaba keroo ngay dellu si kon képp koo xamante ni ak foo mën a jógee ñëw nga fii tey sa oto yi daw di ñëw loolee kilométrage ya dañ koy multiplier par 10 di la ko fay ay tuyaaba ngir jokk bokk nga xamante ni yaa ngi koy jokk kon képp koo xamante ni ñëw nga fii kon sa xel war naa dal bu baax a baax mbokk yi comme temps bi gudd dafa gàtt tey dañoo aman thème bu am solo boo xamante dafa lëmbe jamono. muy jigéen ñi muy mag ñi di ndaw ñi nuyoo bi am na fu ñu koy commencé kàddu gii ma jël nag dama ko jël ci turu ñaari kilifa benn bi Bekkaay Jaañ mi nga xam ne sama mag te yàlla dogal mu nekk wax ci famille bi ak Dawur Jaañ mii nga xam dafa nekk mag yàlla dogal tey mu ne fii ci saate mel ni moo dalal gan ñi kon foofu laa jële sama kaddu looloo moo tax may wax ginnaaw bi loolu jàllee ñu ngi nuyu kilifa yi diine yi fi teew yëpp nuyoo bi teg nañ ko ci Mbàkke Madina mii nga xam ne moo nekk fii ci saate mu jottaleel na ko kilifa yi diine yi fi teew yëpp noo ngi nuyu kilifa yi aada yi di leen sant di leen gërëm wax ci nag cant gi
jiital naa ci waa dëkk bi ndax dëkk bii kat su ma nee bokk gi day mel ni dama ciy génne waa dëkk bi te bokk gi waa dëkk bi see bokk taxaw nañ taxawaay boo xam ne am nañu bokk nañ ci bokk gi sax taxawaay buñ taxawuñ ko ci kon ñu jara sant lañ ñoo ngi leen sant ci turu dëkk bi cant gi jabay toftal mooy li ñu dajale fii lu mat a xalaat la lu mat a génn xalaat la lu mat a càmbar lu mat a ñaaxa sa bopp la cant gi maa ngi koy jiital ci toogaay bii ca cant gi maa ngi koy jiital ñii nga xam ne dañoo nekkan ca Touba di ay gone di dox ñu tudde leen gone te duñuy gone ñuy dox lu mel nii di ca jëf di ca wax di ca def di ko togg ba mu yegg si fii ñu wëlbati ko waat li ñu toggoon comme ñor nañ ko yekk su du penc maam kon ñoom jaaraama ñoom noo ngi leen sant noo ngi leen di gërëm bi ci des mooy li ci des danoo aman ay mag yu mati mag suuxatal nu bokk gi jëmbatal nu garab yi nun suuxatal nu war ma bëgg ngeen xam ni am na loo xam ne dinaa koy wax ndax mbir lépp loo sos di ko dox ba mu am ñetti at bu ñetti at yi te defe naa bii mooy 3e édition bi ñu ko def mu ñetti at kon ci kaw ñetti at yi nag lépp loo taxal ba mu am ñetti at war ngaa taxaw càmbar ca war ngaa xool la cay wax la nga jàpp la koy yàq ak la koy defar war nga caa wax te tanoo taxaw ci ñetti at te danoo ne jamono joo xam ne léegi danoo ne jamono joo xam daa mel ni ñi ko ca caaya yëmam lu ñoor ñi ko sol ñëpp a ngi bebaru na ne li ma bëgg mooy nun ñëpp na leen ñaaxat suñu bopp na leen xam leen bokk lii de ku mu neexul dara doo neex ndax ab sag la lu ku mu neexul dara doo neex kon nañ leen ñaax suñu bopp maa ngi koy commencé ci man muy mag gone yi nga xam ne yàlla dogal na am na ci yoo xam tey ñoo ñaaxan lii ba tey mu yaatu jàpp leen ni léegi mbir mi alale mbooloo la kenn moomatu ko kuy defar ci nga bokk ku yàq bokkatoo ci nañ leen ñaax suñu bopp mag ñi nga xam ne dañoo ne ci biir encadré xale yi nañu topp ci ginnaaw xale yi jàppale xale yi te di leen encouragé kenn ku ne na encouragé ak njabootam cotisation yi ñuy def kenn ku ne na ko def ku ko mënul te man ko sa njaboot man ko defal ko ndax lii kat lu koy suuxat kenn ku ne boo ci amee paar rek ma caa dox sa war te lu jar a jàmbat la bi ci des mooy danoo ne jamono joo xam ne ji jamono jaxasoo na ànd jafe na ndax ñett da koy yàq na ngeen nañu moytu buñ ci dugal politique ndax kenn ku ne am nga foofeete buñ ci dugal tariixa ndax diine dañ ko tënk ci kaw diine ñëpp ci lañ bokk bi ci des nañ leen ci moytu xëcc daraja yooyu fu ko nit xëccee lu mu bokk di ci xëcc daraja buñ ma waxul yëguma dégguma su ma ko jiitewul su ma ko du baax tudduñu ma fa kooka de bu yàqu nit mën naa xajamal nañ leen moytu loolu li ma ciy des mooy kii nga xam ne tey yàlla dogal na wax na ci li nga xam dafa lëmbaaja jamono ci internet am na ne mag ñoo xam ni mag ñu baax lañu woon ay philosophe lañu woon tënkal nu ay baat yoo xam dañ noon bu jamono tolloo fii na ngeen sukkandiku ci baat yi na ngeen ma dégloo am xel te bañ maa dégloo xol dama ni ay waxi wolof yu leer laay wax danoo am mag ñi dañoo tënkaleen ay baat ndax dañoo waxan ni bu fekkee wax lu mu bari wax ma ne ko tënk ci ñetti baat dañoo jukki woon ni bu jamono demee ba jaxasoo da ngay xàmmee ñett dañoo génne ay ñett yoo xam dañ ñett yi na nga leen xàmmee ci mbooloo dañoo wax ni mbooloo bu tolloo fii na nga ci xàmmee ñett ab orateur ab auditeur ak amateur ak auditeur li ko fi indi moom day dégg ñëw su gisee la ko neex kon de bu ko gisul dem yoonam
orateur day mel ni man toog fi bu waxee ba jëmale ñëpp koy tàcc waaye la wax gëm ci dara bu génnee fi boo ko laajee loo xam ne xamatu ko amateur nag lu ci yëpp dañ koy xeeblee ci jamono jii te amateur moom bu toogee yëf yi tas kon nañ leen fonkante nañ leen jàppante nañ leen sagalante foofu laay wax ci ñetti baat yi de ñetti baat yi ci des mooy nañ leen xàmmee toogandoo yi ak àndandoo yi ak waxtandoo yi ñett yi boo xamul ci mbooloo ci déception ngay dëkk am na ñoo xam ni toogaay bii leen boole buñ fi toogee kenn ku ne di suuxat sa xol moroom waaye buñ fi jógee kenn ku ne dellu na fu mu jógoon te du topp te lam doon la ko fa taxan xamatu ca dara am ci ñoo xam ni waxtandoo la ñuy doon am ci ñoo xam àndandoo la ñuy doon àndandoo mooy koo xam boo jógee nga dugg ca biis ba jógee Ndakaaru ngeen jëm Ndar ngeen bokk yéen ñëpp toog nga deel mel ni bokk te mosu leen a xamante ngeen waxtaan ba kenn ku ne yulli morom ma kenn ku ne wax la nga xam te ku ne koy dellu ciy bokkam na nga seet la nga cay wax la nga cay def ndax boo tàndandoo bu bis boo wàccee bu kenn dootu ko gis morom ma waxtaandoo nag mooy ki la yàlla booleel ngi bokk ak moom di waxtaan ak moom sa vie privée di waxtaan ak moom sa vie privée bu la ko toogandoo wax lu la neex ba nga xeeb ko ca toogaay ba àndandoo moom la ko xeeb ba nga toog ko te ñett ñi moo am def toog ku ko def jamono ji ku ci ne da nga koy sóoraale bi ci des mooy damaa bëgg ba loo waxi Cheikh Abdou Lahad ci laa koy tënkee ci laay jaaxale Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ni noo ngi jëm jamono tuut ci kanam damaa bëgg ngeen xam ne nu mu ko waxoon waaye mënu ma caa jaar waaye ñetti baat ya moom jël naa ko muy noo ngi jëm ci tuut ci kanam damaa bëgg ngeen xam ni diggante gémmañ ak nopp ab loxo rek la képp ku tàllal sab loxo fab téngali teg ko sa gémmañ boo tàllalee baaraam bi sut mu takk say nopp loolu nag li ma ci jublu leen rek la misaal la folli leen nopp yi téye leen gémmañ yi fal leen bët yi ndax luy dem day moo jar naa xool leen ko ma nga dee day dem waaye lu ñëw jërte woon kenn bu yegg see ku yori bët gis ko ku yor li bët bu tax bu ne da nga boo tege sa baaraam xam ko te am naa ci lu wér wasalaam maa ngi sant ñëpp kenn ku ne fa nga jóge woon na nga fa jóge woon ci bisimilahi rahmaani rahim yàlla na dafa yàlla suñu ba delluwaat ci alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi jéggalu ñëpp noo ngi lépp lu ma fi wax bu jubee yàlla bu fay man la sama waxi bopp waaw jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa afir li jamiha ma asaytuhu fil maadi wal ali waxsimni min al maasi fil ali wal maali barke borom Tuuba ñoo ngi ziare bu baax mbokki jullit yi di ziare sunu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk sunu ginnaaw di leen jox seen wàccuwaay comme ni ko Cheikh Abdoulaye Ndiaye waxee di ziare bu baax waa dëkk bi di ziare bu baax a baax mbokki dëkkandoo yetim waaye di gàttal rek sunu kàddu ndax waxtu wi daanaka yaatootul ca ñi war a jël kàddu xañ na bari na xam naa ci sunu kàddu rek dañ ciy jëkkee sant kàddu yi sant ndax am na ñoo xamante ni jàmbaar lañ ci liggéey bi loolu waaye mënunoo sant seen bopp kon nag ñi nga xamante ñun ñi nga xamante ñoo bokk ñoom liggéey bi ñun ñu tey gis lépp ñun ñoo leen mën a sant di ñooñu may wax nag du ñenn ñu dul section ñu féete Touba te bàyyi àll tudd ko léegi ñoo xamante ni lépp ci ñoom la sosoo ndax dani lu baax moom faaw kenn na koy jëkk a gis rek daal di koy wax bu ko defee ñamel ni moom fekk si ko ca mu mel ni soxna Ami Diagne mi nga xamante ni moom lañ di dàkkantale Ami Diagne mu doomu bàyyi paate doomu maam paate maanaam idée bokk na ci ñi ko njëkk a xalaat mu nekk jigéen waaye nga xool xel mu sell moom mu xamante ni mu xalaat ko ca ñi mu ko waxtaanal ñëpp rafet la ko ñu ànd liggéey boobu mu nekk lu yàgg bi mu demee ba ñuy dox di dox ba nga xam ne lii kat non seulement njariñ la waaye ak jaamu yàlla la ñun ñi ci yokk si waat ñëpp ñu yokk si ci kon nag dina yell waa Touba ñu santaat leen bu baax ci taxawaay bi nga xamante ni
yàgg nañ ko taxawee te depuis ñu ko tàmbalee ba nëgë ni mosuñ cee yokkat mosuñ cee dellu ginnaaw loolu nag wax dëgg yàlla dama ne woon bu ñëwee ci bis bi dinaa ko gaaral comme ni ma ko waxee woon léegi ci waañ ba di ko tàmbalee ci président bu ma ko tuddee rek day yóbbaale ñëpp ci góor yàlla yi bu ma ko tuddee ci jigéen ci soxna yi muy suñ bàjjan soxna Njaaya ñu gën koo xam ci Njaay Paate moom itam day yóbbaale jigéen ndax boo limee daanaka di nga am ñoo fàtte waaye bu ma ko gàttalee ni képp ku déggul sa tur rek yow laa jiital kon daanaka day yóbbaale ñëpp kon bu loolu jàllee may sant itam koo xamante ni si mën naa ko wax rek ni mooy noyau bi xañ na nag dafa nekk koo xam ne day jëf ca du ci boole wax muy Baye Modou May ku ne xam na ni mën naa ni ñun ñëpp ku ci nekk boo rocci woon sa loxo mbooloo mi mën na ko bañ a yëg ndaje mi mën na ko bañ a yëg waaye moom bu ci rocci woon loxoom ñun yëg ko te loolu ñun ñëpp ku ne mën na koo seede ndax nekkun fi ku ci nekk yaa nga sa liggéey di liggéey moom mu nekk fii boole ab liggéeyam ak liggéeyam Nargui Family depuis fan yi yëpp moo ci nekk di dox di wax kon yàlla na bu ñu toogee ci baas bi ñu jaajëfal ko bu baax a baax waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko wax ni nag defaluñu ko boppam la koy defal ndax suñu borom moom lépp lu mu dële lépp lu mu diggee ci képp ku ko jaamu dina la fay loolu ma alaa kulli haal du jaas te lii ci jaamu yi la bokk kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom gën laa taxaw gën laa dëgëral ak mboolem tuutaanki mu ko àndal yëpp ñu seeni ay rak waaw du ma moom comme li ma wax léegi rek du ma lim ndax boo limee di nga am koo fàtte kon moom bu ma ko tuddee yóbbaale na ñëpp di sant itam comme ni ko waxee woon léegi waa Touba ndax bis bi bu melee nii tey lu ñu nas la di ko xalaat ay fan wala ay weer te soxna yi kenn mënu leen ci lépp luy ndugg wala lépp loo xamante ne si dinañ ko yittewoo di ko jëfandoo ci bis bi ñoom dañ caa taxaw xaaruñ ci kenn seen temps seen alal seen xel seen doole lépp ànd koog góor yàlla yee féete Touba ndugg ko ba lépp sontu ñu indi ko ñu jëfandikoo ko loolee bu jàllee ci kàddu yu sant yi ñuy sant waa saate gi nga xamante ni ñoom lañ fekk si xam na si Abdoulaye Ndiaye wax na ko léegi waaye man dafa nekk loo xamante ni bu ma ko waxul daa mel dina am lu ma manqué muy waa kër gi fekk si daanaka bu ma tuddee donte mooy moo ci gën a nekk gone sax waaye bu ma tuddee sëñ Bas waaw bu ma tuddee Bas rek dina yóbbaale Baye Daawur ñoom ak Baye Mbaye ak ñëpp rek waaw kon ndax Baye Daawur ak Baye ñoom sant nañ leen ba pare waaye Bas dama koy beral cantuk boppam wax dëgg yàlla dama koy beral cantuk boppam yaatu na lool yaatal na te mënoon na ko cee bañ a fekk bu ma santee Bas ba pare damay sant waa dëkk bi nga xamante ni ñooy saate di suñ ay mbokki bopp ndax nit ki mën ngaa bokk ak moom lépp te bañ a bokk ak moom deret waaw kon nag suñu mbokki bopp la ñu bokk di yëkkateendoo di dóorandoo ba ci seen gàmmu gi ñoo ngi leen santaat bu baax li ngeen taxawoo ni ngeen nu taxawoo gis nañ ko bu baax a baax ñoo ngi leen santaat di santaat tam dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo bokk dëkk tund wi képp koo xamante ni si communiqué bi tudd na la muy dëkk ak lu mu sori sori ñu la leer ni Nargui Family ñu ngi lay fekkaat fa nga nekk di la sant xam ne bis bi seetaanoo ci noppi woo ci yaa ngi ciy xalaat yaa ngi ciy jëf mooy lu ñu yëg ak lu ñu yëgul kon nag ñoo ngi santaat bu baax a baax li waral sant yooyu yaatu nag mooy daa am lu laytaay bis bi mooy bis saa yu taxawee rek nan rafet njorti ni am na xéewal gun war a dajale laytaayale ko bis ba bis ba jag loolee nag dara jiituwu ci carte membre bi nga xamante ni si moom moo lay boole ci bis bi te carte membre yi daanaka boo dee xool ma nga nee depuis ci suba ba léegi ñoo ngi koy jaay waaye wàññikoogul te wax dëgg yàlla loolu yaakaaruma ne lu rafet la te fii leer na ma ne am na ñoo xamante ni ñoo ngi ci jataay bi ci amagul carte membre te carte membre yaa ngi ne yaakaar naa li ñu koy wecceekoo seerul bu ku nekk jëlee benn yaakaar naa sax du mat kon boog maa ngi sàkku ci mbooloo mi képp koo xamante ni si yaa ngi ci mbooloo mi kenn jël carte membre yi wër ku amoon sax amaatal ku amoon sax jëndaatal ndax lan cay dajalee ci bis bi rek lay duggaat ci mbokk gi rek lay duggaat waaw. yëpp mu tegal ni ko ci loxol Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér nun taalibe yëpp na ñëpp maase ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak ñun taalibe yi nu yàgga déglu ay ndigalam te yàgg koo jëfe te moytu lépp loo xam ne da koy tere yàlla bum nu séen ci dara lum ñuy tere ñun nu bokk di ko ñaan ñëpp di nuyu Serigne Daour Diagne mi nga xam ne mooy borom dëkk bi ak mbay mi nga xam ne moom la teg ci kanam mbooloo mi di nuyu waa dëkk bi yëpp di leen siyaare di leen balwaq te di leen balaq ci coono yi nga xam ni
moom lañ jànkoonteel te ñu xam ni ñoom seen bopp lañ koy defaluñ ni ko ndax dëkk bi noo ko bokk ak ñoom kon ñi ngi leen ci siyaare bu baax te di leen ci gërëm bu baax di gërëm mboolem waa tund wi du jar nu nekk fi di limaat ñi nga xam ni limoon nañ leen waaye nañ xam ni ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm di leen ñaanal tawféex ak taysiir di sant sëriñ Malick mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi am na solo lool yal na yàlla dolli xam-xam bi ak wér gi ak kartan gi ba lépp loo xam ne soxla nañ ko ci xam-xam rek mu dinu ko baaxe di nuyu mboolem ñi nga xam ne daal teew nañ fi ak fu nit mën a jóge ci turu ànd dox mbokk gi ak naar gi famille ànd dox mbokk gi nag la ko waral mooy dañoo defan ab social boo xam ni defe naa bañ ko tàmbalee ak léegi ñi ngi ci juróom-ñetti at defe naa fépp fu fi mbokk nekk mu ñu xam su amee bànneex ànd taxaw bokk gi ak naar gi famille ña nga cay dem bu dee naqar naka noonu ñi ngi leen ci soññi te di leen ci tàllal loxo bu baax lii ñuy def neex na lool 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 waaye nag dimbalante ci biir bokk gi taxawu bokk gi dafa am solo lool nan ci bàyyi xel muy social bi ndax nit ki nekk ci jafe-jafe ñépp àndandoo dem jàppale ko ci jafe-jafe yooyu ba ngoyef toy am na solo bu fekkee ni ku wéradi la ñu taxawu ko def ca lañ ca war a def ngir bëgg mu àndaat ak mbooloo mi nekkaat na nga xam ni noonu la war a nekke ci mbooloo mi loolu yépp dafa bokk ci li nga xam ni moo waral ñu def ànd taxaw bokk gi bu dee bànneex dañuy ànd ak moom bu dee naqar dañuy àndee ak moom lu mu mën a doon bu dee jafe-jafe àdduna bu fi nit am suñu ko yëgee soo bokkoo ci mbooloo mi ñu ngi lay taxawu soo ci bokkutit ña nga lay taxawu ndax bari na fi ñoo xam ne nii taxawu nañ leen te taxut ñu bokk ci ànd taxaw bokk gi kon nañ ci bàyyi xel bu baax képp koo xam ni bëgg nga cee bokk boo laajee renseignement yi dinañ la ko jox ni nga xam ni ni lay doxe laneen li ci des mooy ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di ñaan lii ñu yàgg koo dox yàgg koo jëfe te lépp loo xam ni dañ ko fee jëf suñu borom nangul nu ko kaamil yi ñu fi jàng yépp mooy li nga xam ne moo ci gën a ëpp solo ñi ngi leen di sant ñi nga xam ne ñoo ko yoroon ñi fi def salaatu ala nabi ñoom it ñoom ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax de xam ni taxawu mbokk yi ñaanal leen fa ñu nekk ndax comme Cheikhul Khadim dañuy li gën ci lañ gën a bëgg ñi nga xam ne dañoo jiitu ji ci way dawlu yi lañ gën a bëgg ci àdduna mooy lañ gën a bëgg fañ nekk mooy dellusiwaat àdduna toogaat fi donte benn saala ñu jëf fi jëf joo xam ne dana leen dolliwaat fa ñu nekk kon nun ñi nga xam ni yàlla def na noo ngi ci àdduna nu leen di bàyyi xel bu baax te di leen ñaanal fu ñu toll ndax ñaan du doy comme ñaan du doy te lépp loo leen ñaanal fañ nekk dana leen fa fekk nañ leen di bàyyi xel bu baax di leen gën di ñaanal di ñaan lépp loo xam ni jàng nañ ko ci alxuraan wala ñu def ko ci xasaayit wala ñu wax ko ci salaatu ala nabi suñ borom fulal nu ko yokkal leen ay leer ca àjjana jañ nekk wala ca barsàq gañ nekk ba lépp loo xam ni gisoon nañ ko fa ay jafe-jafe suñu borom teggil leen ko ci barkeb alxuraan jiite alxuraan mën na lépp. mbooloo mi maa ngi nuyoo di sant di gërëm man nag mu néew ma wax waaye dama comme jox nañu parole rek naa ci wax tuuti lii moom dafa neex xëy gis say mbokk
ñëpp dajaloo lépp di jàmm ak salaam dafa neex ma ne su ma sañoon am li ma bëgg dina gën a baax nii gën a mag nii loolu nag li koy indi Pastef lay doon il faut ñu am pas-pas dañuy wax ni toujours mbooloo sami jigéen ñi ëpp pas-pas dama bëgg jigéen ñi ci sunu ginnaaw ñu gën a am pas-pas ku ci xool ci Ndeye Fatou Diagne nag di nga am pas-pas ndax moom ni mu ci sonn ak lim ciy daj ak fi mu toll ku xool ci moom rek di nga góorgóorlu man nag samay wax mooy ngeen gën a defaraat seen bureau bi ak seen ni ngeen di doxale nii ndax carte de membre yi ñu ngi koy jaay ku toog ci ginnaaw jënd carte da ngay jënd carte rek joxe xaalis xamuñu sa adresse xamuñu sa numéro téléphone xamuñu yaay kan ku bëgg carte te bëgg a bokk ci famille bi te bëgg koo doxal da ngay dem ci taabal ba joxe sa adresse joxe sa numéro téléphone fay carte bi di dox ci social bi di dox ci lépp loo xam ne ñi ngi koy def ci dëkk bi ndax suñuy nawle dong ñoo koy def fi ci àddina bi fii Dakar ak feneen ak feneen seeni mbokk dañuy def ba defi kaar di def région kaar tàng ñaata kaar a fay jóge région sàngam ñaata kaar a fay jóge te gënuñu ñu ko mën nañu fas jom góorgóorlu man daal loolu mooy sama problème baal leen màq nag man mëneewu ma wax rahmaani rahimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki Saate mbokki waa Nargui famille ñi ngi leen di nuyu di leen ziare di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa di kilifa dëkk bi Serigne Mbacke Madina moom Serigne Khadim Awa Ba di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di nuyu soxnaam soxna Jee Mbacke moom Serigne Bassirou Khoudia Dieng ñu ngi koy ziare di soxna ci dëkk bi moom itam. di set ci Mame Mor Diarra di nuyu sunu mag Daour Diagne di chef de village bu Saate ci kilifteenu Mbay Diagne sunu mag bu ñu limee ñooñu rek mel na ni nuyu nañ waa dëkk bi yëpp di nuyu imam bi di nuyu Baye Bikaay Diagne mi nga xam ni kilifa la ci askan wi toog fii moom lañ ci mën a tudd ci ku ñu ràññee ci kilifa yi fi toog bu ñu jógee ci loolu di leen sant bu baax ci initiative bu mag bii ngeen am yéen waa Nargui famille indil ko waa Saate mu mel ni tàgge boo gis day am jàppal diw waaye nag Nargui famille ñoo am programme bu toll ni woote njàngum alxuraan ñaanal mag ñi doxuk bokk fu ñu wax ni fa lañ koy defee Saate kon bis boobu waa Saate ñoo ko moom ndax lu ñu fiy def jàng alxuraan waxtaane mbokk ñaanal mag ñooñu dañ cee am wàll ndax sunuy maam ci dëkk bi lañ dëkk kon loolu dëkk bee ko moom kon lu rafet la lu baax la ñi ngi sant yàlla bu baax ci gone yi nga xam ni ñoo am initiative boobu mag ñi taxawu leen ci xale yooyu mën nañ ci tudd ku mel ni Modou Kane Diagne ñu ngi koy ziare bu baax ndax bu ñu taxawalee bis bu toll nii wax ni yow yaa jiite loola ca bis bi tey mooy ñetteel bi at ca li ma seet lu at mu ci ne amul lu ci wàññi ko daa am lu yokk kon loolu ndam la kon yal na la yàlla yàggal teete la ak mag ñu baax ñi nga xaye ñoo nekk sa ginnaaw di ci teg présidente bi soxna Njaay Paate Diagne di sunu goro ñu ngi koy siyaare di ko gërëm di ko sant yàlla bu baax ci taxawaay bi nga xam ni moom la am ci liggéey bi kon moom it loolu ma ñaanal Modou Kane rek loolu laa koy ñaanal ñu am ci ndam bu baax ndax lii du lu ndaw képp kuy bëgg lu baax bëgg nga lii képp koo xam ni nit ku baax nga lii nga gis tey am na loo ci jàngate ndax nit lii dong lañ ko mën a ñee def lu baax doxuk bokk ca yàlla rek tax gisoo ca benn yoon sa bopp loolu laa gis jataay bi kon duñu mën a bañ a tudd loolu léegi nag li nga xam ne nii moom la ñuy wax ci kàddug dëkk bi ndax li ma waroon a jiital sax mooy jéggalu bu baax ci kàddu yi may jël ndax ndigal la rek nag ndax xëy na dañ ni ak bokk la ñuy dox waxtaane maam yi ñaanal leen kon nee naa maam yooyu sama maam da cee bokk kon am naa ni ñu ma mag ñoom bari nañ fi lool waaye bari na ci ñooñu mag ma fi tool ca war na jël kàddoot kilifa la ci ñoom ndax maam yooyu duñ ci mën a bañ a tudd maam Cheikh Seck wala Baye Cheikh Seck kon ab dëkk ñaar rek ñoo fa nekk mbokkum deret mbokkum dëkkandoo
ca ñaar ñooñu rek ñooy mbokkum dëkkandoo bu yàgg mbokkum deret ca kon ñooñu su ma nee maam Cheikh Seck nag mooy tudd naa waa Njeyeen tudd naa waa Kaneen tudd naa waa Caareen tudd naa waa Ñingeen ñooñu ñooy dëkk bi ñaari kër la soo nee naar gi danga naan wolof ya benn kër la ñu bokk ndey bokk bàyyi kër Cheikh Seck googu ma tudd ndax mënuma koo bañ a wax ndax ay maam lañ fiy waxtaanee ndax boo duggee ci kër fekk fa fukki turandoo kooku bokk na ci famille boobu ca boo duggee ci kër Cheikh Seck di nga fa fekk fukk laa mën a wax mais ëpp na ko kon ku ne xam na Cheikh Seck ci biir naar gi ni mu fi doxe woon kon bu ñu toogee ci mbooloom naar gi famille di ca waxtaane ay mag ak doxuk bokk dee naa bu ñu fa tuddee góor gi Cheikh Seck mooy tudd nañ saate gépp kon loolu rek laa ci bëggoon a yokk comme waxtu wi xat na xanaa di sant yàlla bu baax di leen ñaanal ci taxawaay bi ngeen am mu gën a jëm kanam ba lépp lu ngeen ci bëgg ci jublu ko ci lu baax rek ak yiw yàlla na ko ci yàlla def ñi ko jiite yàlla teete leen kàttanal leen ba fuñ ci bëgg a yegg ñu yegg fa di sant Serigne Bassirou Diagne mii nga xam ni ñoo maase benn bis lañ rawante wala ay waxtu di ku baax ndax dégg naa léegi ku ko wax ci bis bi mbirum diine moom loo ko ci woo rek muyu la ci ndax lii ngeen di def dañ koo séq muy ab daayira Mafatihul Jinaan bi ñu bokk ci Touba Saate ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko seere dimanche bu ne mu bàyyi liggéeyam fekk nu fa ci gàmm gi ngeen fi ñëwoon fekk nu fi bari na ci lu ngeen fi fekk ca moom mi ci loxoom la jaar bàyyi liggéeyam di dem ak a dikk kon loolu dañ koy firndeel rek gàttal ko rek tënk ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum waa naar gi famille maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp commencé ko ci sëñ Mbacke Madina mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba Xaadim Rasool maa ngi koy nuyu di ko siyaar di nuyu sunu mag ji nga xam ne moom lañ fi fekk si muy Daawur Jaañ ak soxnaam Mati Ndak ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ndax gis nañ taxawaay bi gis nañ coono bi ndax luñ sonn rek ñoom itam sonn nañ lu ko raw ñoo ngi leen di ñaanal taxawaay bi yàlla na yàgg ñun fi fekk ñuy sunuy baay di sunuy nijaay di sunuy maam di sunuy mag di sunuy rakk ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di wax ne lii nga xamante ni ñun xale yi nga xamante ne ñoo nekk Touba ñoo ko taxawal muy xale yi nga xam ne ñoo ko taxawal boole ñu ci ñun ñii ñuy seeni mag ñu jiitu ñoom ñuy góor ñi ñu topp ci seen ginnaaw sant nañ leen ci lu baax ndax xam nañ lu ñu xamul woon am nañ ci lu ñu amul woon gis nañ lu ñu gisul woon kon nag sant nañ leen bu baax a baax liñ ci bëgg ñoom ñoo ko xam yàlla na leen ko yàlla defal di sant nag waa tund wi wépp bàyyiwunu kenn muy Mbéer Daqaaru Ngooñ Saate Kan Ndaxma Ndogal ñëpp ñoo ngi leen di sant kenn ku ci nekk rek ñu ngi lay jox sa wàcc waaye di la wax ni gis nañ taxawaay bi di sant nag xale yi nga xamante nii ñoo topp sama ginnaaw muy gone yu jigéen yi di ñoom Nday Ami Jaañ Nday Faatu Jaañ Mbuur ñoom ñëpp ñoo topp ci sama ginnaaw ñoom nag sonn nañ lool lépp loo xamante ni nii Nday Ami da ciy def xaalisam da ciy def dooleem da ciy def yitteem léppam la ciy def waa kër sëñ Mor Jaañ ñoom itam ñu ànd ko ñuy sunuy soxna ñoom itam ñoo ko bokk di ànd Faati Kine Jaañ Saam Ndëkka Jaañ ñoom ñëpp dañuy àndandoo di jàppandoo di jëlandoo di fabandoo kon nag ñun jigéen ñi nga xamante ni góor ñi suñu jógee te jigéen ñi topp ñu ci li ñuy def du sotti li ñuy yëkkati du jóg nan àndandoo booloo jàppoo ànd ak ñoom ñun jigéen ñi suñ taxawaay nan ko gën a yokk nan gën a góorgóorlu cotisation yi lépp li ñuy def fii muy lekk gi muy naan gi muy lépp loo xamante ni nii ak ba ci baas yi buñ cotisé wut duñ ko mën a def nan gën a ànd nan gën a góorgóorlu nan gën a booloo ndax lii ñun rek defuñu ko ci àddina bi àddina bépp a koy wax àddina bépp a koy def nan àndandoo nan takkutoo di delandoo di fabandoo te cotisation yi ñu gën cee góorgóorlu lépp loo xamante ni kenn ku nekk mën nga ko ci nan koy def di ko wax di ko dox ndax ak mbokk dox la ak wax toog doxalut dara dox bi ak wax bi moo koy sottal na ne cotiser di waxtaan di booloo di jëlandoo di fabandoo sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp maa ngi sant sama rakk yi nga xamante ni ñoom ñoo ma jiital sant naa leen gërëm naa leen yàlla na yàgg ànd
yàgg koo taxaw ba ci sunuy sët ba ci sunuy sëtaat sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp sama nijaay Modou Diagne mi nga xam ne ma nga jóge kër Sulay ñoom itam ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ndax toogaay bi yàgg na lool te mënoon nanoo bañ a ñëw waaye nag danoo bokk menn maam moo tax ñu bàyyi seen lépp ñëw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yàlla nañ ko yàgg a taxawee ci barke Seydina Mohamed barke Serigne Touba barke Sëñ Fallou. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi ziar mbooloo mi yëpp di leen nuyu di jiital ci nuyoo bi Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne tey jii mooy kilifa gataay bi di koy ziar bu baax a baax a baax di ko jaajëfal ci taxawaay bi ndax ban sosee lii ba léegi waxtu wu nekk saa bu nuy ci jub see rek moom dana ñëw àndal ñun liggéey bi ba mu jeex tàkk kon sëñ Mbacke Madina ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ziar bu baax di ziar sunu mbokki bopp yi di ziar mbooleem ku nu bokkal Nargué Family di tàmbali rek ci liggéeyu Nargué Family muy benn kuréel boo xam ne ñu ngi ko sosoon mois de mars 2018 boobaak léegi def na juróom-ñaari at kon def na diir bu yàgg li waral nag boobaak léegi mu def juróom-ñaari at tey di ñetteelu édition bi boo xoolee 2018 bi ñu ko créé commencé di ko doxal diir bu gàtt ci la fi mbas mi ñëwoon ba gàllankoor ci liggéey bi lu baree bari ginnaaw bi loolu jàllee ki leen ko yëkkatiwaat di ko doxalaat ba tey ji muy ñetteelu édition bi ñu talu leen ko nag ci benn bureau boo xam ne dafa amoon ay commission yu baree muy bi ci njëkkoon mooy bi ci ëpp solo sax laay wax mooy commission à l'organisation ak commission finance bi nga xam ne tey jii ñoo doon saytu wàllum cotisation yi ak jaayante yeeg barkeelu yi ba tey mu egsi fii tey commission organisation bi ñu am ñun ci jiitaloon ay membres yoo xam ni boobaak léegi ñu ngi koy doxal ndax boo xoolee bésu tey jii réussite bii ñoom ñu ci am li ko waral mooy keroog bi ñu jógee fii daaw keleen tàmbaliwaat liggéey bi ba bis bii ñuy egsiwaat tey moo waral tey jii ñoom ñu am résultat bii ñu am tey kon ñi ngi leen di jaajëfal ñoom membres yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi ñoom ñëpp di leen jaajëfal am tamit beneen partenaire boo xam ne dañoo àndandoo moom liggéey bi muy sunuy kilifa di sunuy baay ak sunuy nijaay ak sunuy mag muy waa ànd taxawu mbokk gi ànd taxawu mbokk gi saa bu nu jubsee bis bii dañ leen koy teel a communiquer ñoom it ñuy def ñoom it ñun ni ñuy def di dagale ay cotisation di soññ seen i membres yëpp ñoom it ñun mën a soññ ndax kat xale moom mën naa soññ moroomu xaleem waaye kilifaam mënu koo soññ kon ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. maa ngi tubaat bu baax ñu bàyyiwaat xel ci li nu fi indi xam ni ak mbokk moo tax ñu ñëw fi waaye dafa mel ni ci ginnaaw waxtaan wi dem na ba ki yore micro bi di wax sax xamul li muy wax kon nag ñoo ngi soññewaat bu baax ci ñu gën a teewluwaat bu baax ndax itam xam ak mbokk moo nu fi indi ca yaakaar naa ni orateur yi fi des muy Pape Cheikh Diagne ak Baye Modou Mboum Male ak président mii di wax yell nañ ñu déglu leen comme ni ñu dégloo ñi doon jëkk a wax kon nag ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ndax boo xoolee li waral depuis ca suba ba daanaka 14 heures wootewun waxtaan deful dara mooy temps boobu képp ku bëgg a saafonte yaakaar naa diggante boobu doy na sëkk ñu saafonte baas bi nag buñ fi toogee danoo sant ku ci nekk boo teewee nga déglu liñ fi wax ndax itam boo demee am loo mën a yóbbaale kon ñoo ngi yalwaanaat ku ci nekk nga teewlu waxtaan wi. waaw li ma jublu woon rek ci sunu partenaire boobu di ànd taxawu mbokk yi mbooleem cotisation yi nga xam doon nañ ko dagale yëpp ak seen nañ jot nañ ci kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëfal tamit waa dëkk bii nga xam tey ñoom lañ fekk si depuis bi ñu tàmbalee ndaje mi ba léegi nii saa bu nu dikkee danañ ñu dalal ànd ak ñun liggéey bi ba keroog muy jeex yëkkati seen alal di ñu ko jox démb ba tey seen soxna yi ñoo nekk fee ca waañ wa tey jii seen xale yi ñoo nekk fee ca waañ wa kon amuñu seen fay gis nañ ni nga ñu jàppee bu di jiital ci nuyoo bi tamit
kilifay dëkk bii nga xam tey ñoom lañ fekk si muy ku mel ni Baye Mody Kane ak Baye Talla Seck ak Baye Lamane Ñing daanaka buñ leen tuddee ñoom ñett rek danañu yóbbaale waa dëkk bi yëpp ak waa kër gii nga xam ni dañ leen a fekk si ñu dalal ñu waaye nag ñoom dañ cee bokk ndax bu may lim ci commission Nargué Family Basirou Diagne mii nga xam ne moo dëkk ci dëkk bi tey moom moo président à l'organisation bi kon ñoom dañ cee bokk waaw kon jaadu noonu tamit du ma fàtte tamit waa Dakar Ngooñ fee nga xam tey ji moom mooy dalu wàccuwaay bi démb ba tey gis nañ dañuy daj ci gan ñi waaye nag ak mbokk jar na ko ndax li ñuy def nii li may wax rek yàlla buñ ci gisul bopp yàlla nañ ci yàlla fay li tax ñu koy def waaw di fàttaliwaat rek maanaam Nargué Family muy benn bànqaas boo xam ni tey jii naar yëpp a ko bokk comme ni ko Baye Ale waxa woon rek bi muy tàmbali man nga ni sax yëfi ñenn la woon waaye tey jii yëfi ñëpp la ñëpp a ko bokk ndax ni ma koy faral di waxee kenn ku nekk am nga tuuru famille boo xam ne da nga naan kër ndey la wala kër nijaay la wala kër papa la waaye Nargué Family moom day tuur boo xam ni naar yëpp la lëkkale fépp fu Naari Kajoor nekk ak foo noo ci mën a bokkee ci Nargué Family nga bokk yow yaa xam nga ñëw yaa xam ñëwuloo waaye ci Nargué Family nga bokk moo tax xale yi ak jigéen ñi ak mag ñi ñi ngi tàllal ñëpp loxo képp koo xam ne say ji bokk nga ci Naari Kajoor nga teele di joindre bureau bi ñu mën di am say adresse ak say coordonnées maanaam lépp loo xam ne tey ji xewat na ci yow waa Nargué Family man di ko yëg ñu gën di jokkalante di gën a ndax ñu gën a jigante ndax boo xoolee ñun ñii nga xam tey jii ñoo lëkkalee bureau bi nii daanan am ay at daaw ñu déggante waaye tey jii dootuñu toog mukk benn semaine boo xam ni kenn déggu sa morom te li ko waral mooy liggéey bi kon lii am na solo fi nekk kenn ku ci nekk loolu nekk sa morom xam na ko lépp lu xew ci mbokk gi bu duggee ci biir ñëpp danañ ko yëgandoo soit muy ab bànneex wala muy naqar dana am ñenn ñu féete fenn foo xam ne dana mën a dem teewal fa ñëpp bu ko defee loolu daal di mën a wàcc ñëpp kon loola lu am solo la muy am na ci biir ab social boo xam ne say ji am na ñoo xam ne ñoo koy gérer sëñ Xaadim mii moo ko jiite nga xam ne lépp loo xam ne am na ci mbokk gi ku war a dimbali wala nangam moom moo koy dugal wala soxna Ndey Faatu mais nit ñi envoyé fa seen i xéewal ñu dem dimbali ko te kenn du ko yëg loolu lu am solo la kon nañ ci gën a jàpp bu baax a baax ñu gën cee góorgóorlu Nargué Family nag wax dëgg yàlla comme boobaak léegi mi ngi dox ba léegi ba tey la ñetteel édition bi bëgg nañ bu ñu jógee fii am yeneen réalisation yoo xam ni dañ koy def waaye ñun lépp loo xam ne dañ koy def tamit day mbir moo xam ni mbirum mbooloo du mbirum kenn dañ koy waxtaanee ba déggoo ko ci kaw kàddu bu boobaa buñ ci waxtaanee ba juboo ci lépp lu ñu war a def rek ñun danañ ko def incha allah. ñi ngi jaajëfal tamit bu baax a baax tamit mooy cellule bi nga xam ne dañoo dëkk Ndakaaru ndax boo xoolee bis bi ñu koy jàpp tey Ndakaaru lañ ko jàppee kër Maam Nogoy keroog bi ñu demee foofu noonu fekk leen Grand Yoff wax dëgg yàlla waa famille Baye Tidiane Sougou dañoo taxaw bu rafet jël seeni teraanga yu mat sëkk def ko ci ñun wax dëgg yàlla ci njiitul sëñ Matar Sougou amuñu seen fay ndaje mi nu mujjee def bi ñuy def programme bi foofu lañ ko defee kon ñu ngi leen di jaajëfal ñoom it bu baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen fàttali tamit màggalu sëñ Sam Diagne ga ca Danki le 5 mai la sëñ Amdi mi moo koy taxawee ak sëñ Modou Diagne mais mooy màggalu Danki gi le 5 mai la maa ngi koy fàttali ñëpp di leen le 10 mai dañ ko le 10 mai incha allah na ko ñëpp fàttali nga xam ne sunu màggal la ñu def nan daan def teel koo waajal comme ak waat ànd taxaw mbokk yeeg yëpp incha allah ñu ngi jaajëfal góor di jaajëfal jigéen gis nañ taxawaay yi wax dëgg yàlla fa ngeen jóge sori na ba egsi fii waaye tànk yi ngeen ñëwee ba ngeen dellu yàlla na ko suñu borom bind aw yiw dafa leen ko aw yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf suñu xol sedd na guy jërë ngeen jëf sunu maam ak Makum Naar Diagne ak Yadji Diaw ak Bilal Mbeng ak Tabaski Diop ñu ànd jógee gànnaar loolu muy 647 la woon bañ jógee gànnaar ñetti fan lañ def mbàppaar gii ñi sant kan jógee dimet kan fekk leen mbàppaar moo tax waa kan ba léegi ñooy jiite waa saate Tabaski ak Korité ñoo leen di tuddal doom ñoo leen di jiite ci kaamil bi loolu yàgg na loolu 1647 la woon 1647 ak 2005 ji ñetti téeméeri at la ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci ren bu ko yor na si ba nga calcul saate gi dañ daan wax tëggoo làmmiñ ci mbàppaar ak tëggoo làmmiñ saate kenn du ko wax biñ nekkee mbàppaar dañ faa nekk ba yàgg si yéen mbokki naar gane si leen ñu ne nan jógee mbàppaar ñëw fii ci
fi nga xamante ni suuf su nooy la te leer muy fii nu toog tey jii ñu nekk fa di afra seeni xar waaye may ma ñëw tuuti yor may ci bañ jógee Mbapar dañoo ñëw fii di afra seeni xar booba lamp amut loolu ndax 1647 ak 2005 yi ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci ren biñ dikkee fii di afra seeni xar dañ fee nekk de lekk xar yi di lakk yàlla dogal weer yu suux bi weer yu suuxee saatu yi ñu ko doon feesee ak di lakk xar yi saatu ya réer moo indi moo war a tuur saatu yi di saatee biñ fi saccee 1885 la wax naa ko Mbaye Diagne chef de village nun nooy tuurum saate gis nga fañ bind datub saate ca Mbapar guy gi ñu ko bind waroon nañ ma ko loolu am tuura ko mën a gis saate Mbapar màggee na ko ñaar téeméeri at ak fanweer ak ñeent ci ren ndax 1885 lañ sañ saate gii 1647 lañ sañ ci Mbapar loolu seen maama ànd ak sunu maama jógee gànnaar bi ñu jógee ñëw bi ñu sañ ci dëkk bii géwal yi ak ñi nga géer ñoo fi bokk benn bis mu fanaanee kon loolu taarix la bu guddul woon daal di wax la tàmbalee ca maakum naar ba egsi ci moom dëkk bi waaye nag arab dafa wax ne xayri kalama xalawa dàlla noo ngi siyaar ñëpp bi kaay jaay ñoo ngi lay siyaar ak mboolem ku sant naar ku sant jaañ may sa joor gar mi ngoy biram xuree jaa ngooj ku yebum naar ñi nga ma taseel auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Ibra ñu ngi ziar ñëpp di baloot àq ñëpp te di bal àq ñëpp ziar bi nag dañ ci jiital suñu kilifa suñu sëriñ di suñu xarit sëriñ Mbàkke Madina mii ci jataay bi di ko jox wàcc waayam naka noonu di ci teg suñu sëriñ Cheikh Fall di ko ziar di ko bal àq ci coono yi te di ko dalal kàddu yi nag du gudd waaye li waral du gudd mooy bu ñu joxee ba aale mu wax ba pare ñu jox ñuy wax ñu wax war a jox Baye Cheikh mu wax kon wax loo xam ne si dina kawe loolu du yomb ci ñun waaye nag wax moom jafe na lool waaye ñi ngi leen di ñaan rek lépp luñ fi wax kenn ku nekk nga defar ko ba mu rafet nga dégg ko noonu li may wax nag mooy damay jéggul di baal àq te di leen baal àq ndax fi may tàmbalee mooy ci communiqué bi ndax mbooloo mu toll nii man ma nekk sama néeg di bind communiqué wax dëgg yàlla day su ma matalee rek am na ñu ci jàpp te ñi ci jàpp ñu ngi ci biir jataay bi fu may tàmbalee ci loolu mooy ku ci mel ni Baye Cheikh Diagne mi Baye Bekkaay ak ñeneen jàpp nañ ci lool waaye nag jot naa ci ay appel yu bari ñu ni boolewuñ ci diw boolewuñ ci diw boolewu ngeen ma ci boolewu ngeen ma ci ñooñu am na ñu nekk ci jataay bi waaye ne wax dëgg yàlla yeneen suñuy kilifa waaye wolof dani ku yar ay ginaar di nga muñ ay ngootoot ay ginaar ku ko yar di nga muñ ay ngootoot ndax suñu borom moo ñu bind te noo bind ci matadi kon nit nag bu matadee nga jëm ci moom bëggul mat sëkk di nga sonn ndax yàllaa ko bindul ci mat kon la mat da nga koy jël la matadi da nga koy jël taf ko ca la mat mu yóbbaale lépp ndax fi mu toll bu ñu woon jataay bi nañ jox genn kàddu kenn na fiy wax mooy kilifa gi leen di wax kon kay nag bu kilifa gi waxee ñëpp dem na ndax guy bi nag wax di yàlla ci guy gi la meññee te boo daggee guy bi ni meññewul ci cer bi meññewul ci guy gi nag wax dëgg yàlla da ngay sonn rek waaye mënoo koo dindi aduna ku fi nekk di nga am kilifa da ngay nangu ñu yilif la wala nga bañ ko kàddu yi nag mooy leen ñi ngi leen di jéggul di leen baale ak communiqué lu ci juum ci ñun ñi la ñun ñoo ko def ñi ngi sant nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ nekkal Dakar mu ñu ko bañ a tudd ndax suñ jëm yi ni mu tuutee ak ni ñu ñàkkee xam-xam ku ci mel Baye Mbacke mi ak sëñ Maxtaar Sugu mi ak ñeneen soxna Ami Diagne ñu nekk Dakar ñu leen di déplacé ñu jël seen alal seen xam-xam seen xalaat lépp di ñu ko jox ci lu nit ñi yëgul ak lu ñu yëg ndax ay force tranquille lan te ñu ngi ci biir na ne leer na jataay bi force tranquille yaa ngi ci biir te waxuñu te Cheikh Ibra nag nee na nit bu waxee dëgg jàpp ko dégg ko waaye bu jëfee dëgg jàpp ko jamono ñi nag ñiy wax di bàyyi daa bari lool waaye na leen leer nde wax ju jóge ci man muy lu dëng ci jëm ci kenn xam leen ni jublu moo ko ci njuumte la na ngeen ma ko baal li ci des nag mooy xale yi ñu nekk suñu ginnaaw ñoom laay soññ te wolof Njaay dani am picc bu lakkee am tàggam bu naawee dal fu mu dal dina ko jaaxal te bu lakkee tàgg mi kat bu naawee fu mu dal dinañu jaaxal kon war nañoo góorgóorlu bu baax di déglu mag ñi ndax lii bu amee fit di ko defar ñoom ñoo tax
te buñ ci amee lu ñu wax ñoom ñoo tax kon war nañoo góorgóorluwaat jox leen respect ginnaaw ñun dañoo jox lépp dañoo war a jaral lépp jox leen ñu boole lépp ndax fi mu toll jotaay bu doon ay mag dong la duñ ci am yaakaar bu doon ay xale dong la duñ ci am yaakaar mais ñëpp a fi daje kon war nañ ci am yaakaar te ñu gën cee góorgóorlu bu baax waxtaan kàddu gi nag foofu lañ koy daanele ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ni di dellu sant rek di ko jébbalaat Baye Mbacke mu jébbalaat ko Dakar gi yëpp ni sant nañ leen gërëm nañ leen ndax moo ngi dox ci biir loo xam ne kenn yëgu ko te bu sottee ñëpp dina ko yëg ñu ngi leen di ziar bu baax di leen baalu ak te di leen baalu ak ñu fas yéene jox nag kàddu gi Baye Cheikh mu dellu suñu cosaan ni leeralaat mbokk gi ñu déglu ko bu baax dégloo ko xel te bañ koo dégloo xol ab lim nag ku lim doo matal waaye ku tudd sa baay waay xanaa ku tudd sa baay wala ku tudd sa maam nga bokk ca xanaa boo amee kilifa di nga topp ca loola waaye boo bëggee tudd baay tudd doom tudd yaay tudd jarbaat tudd sët waaye lim bi du fi jógee te communiqué bi war nañ ci mën a dimbali ndax buñ ko demee RTS ni communiqué ñu ngi woote ndajem saate ma doy na sëkk ndax tudd nañ ñëpp bu tuddee kenn waaye communiqué bi liñ ci fay kenn xamul lu mu toll te ba léegi am na ñoo xam ne si jusqu'à présent ba tey ji am ñoo xam ne neen tudd ñu leen te ñu ngi ci jotaay bi wax dëgg yàlla loolu ñu koy jégaluwaat bu baax di leen ko ñaan nag ngeen woyofal ñu ko bu benn yoonee bisimilah Baye Cheikh bisimilah a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim Baye Cheikh comme Pape ni nga ko waxee rek ñu ngi nuyu mbooloo mi di ci jiital sunu sëriñ muy sëriñ Mbacke Madina mi nga xay ni moo fi teewal mbooleem koo xay ni sant nga Mbacke waa kër sëñ Touba ñëpp mu teewal te doy ko sëkk comme ci waxtaan wi am na ku ko waxan ab taxawaayam ci saate ak saate yi démb ak saate yi tey kon sëriñ Mbacke Madina li dal gone yi kon moo la dal ndax ku yokkul yaa wàññi te yaakaar naa ne gone yi bu saate doon benn def nañ ko fukk te yaakaar naa ne seenu doxin ak nañ doon doxee bokkut nga dikk jubbantiwaat leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqima taxaw tem xeeboo soxlaas kenn xeeboo yittey kenn xeeboo kenn ak nag yëmale ko ci saate ak dëkk yi wër saate ñoom ñi fi dëkk ñoo ko wax te it lu niwi wone ndax ndaje mii defe naa ren la ñett yi te mosoo koo wuute te boo dikkee na nga dikkee woon daaw rek ngay dikke waaw seetoo fi kilo jox dara la seetoo fi koy xam ne da ngaa xam ne yaa leen yilif sa maama leen yilif yaakaaruwuñu ku dul yow loolu nga taxawe loolu nag buñ la nuyoo pare nuyoo bi yóbbaale na ñëpp nuyu chef de village bi nuyu mboolem dëkk bi ak dëkk yi ko wër nuyu bokki dëkk yi nga xay ni seeni maam ñi ngeen naan ay wolof ak i naar cere ku sëb ngeen àndewu leen ci kër gi tool leen ngeen ànde ñëw ci kër gi ngeen ànd dem ba tey di dem de ànd bu rafet ndax Lat Joor dañ ko ne loo bokk ak Demba Waar mu ne booba ba tey nag yàgg na te rafet ànd bi ngeen ànd yoon nit mérite na mu wax na mu jëf rek la mel te ni ngeen jëf wane ne ànd bi rafet na ginnaaw bu nu feese loolu nag nu di leen nuyele sunu sëriñ sii sunu bokk yi nga xaye ñoom lañu bokkal deret waaye nag ñoom kat yaakaar naa ni nag sunu ndam lañu ndax yaakaar naa ni sëñ kii da ko wax léegi ci sëñ Mor Diagne mais di sunu mbokk ñu ni ñay jàngal sëriñ Touba sëtëb saatee nga ci biir mu wax ne loolu ndam la waaye noonu ba ne dil danoo ànd nekkat ci weneen doxin yàlla dimbal nu am ku ñu daggee ci sunu si nun bi sëriñ Touba wootee mu wujj ko nekkal nu fa nekkal fa mbooleem naar gi fa bi muy mbooleem gàddi naar yi ndax saate ku ne xam na ni mooy baas bi fele ngiy jóge fi la caytu jóge fi la gàdd bisik jóge fi la saate gu ndaw jóge fi la li kii doon wax boo demee mbéer boo demee gàdd kebe boo demee gàdd ñandul boo demee gàdd bitiw boo demee gàdd cànn foo dem naar yaa nga fa
te wax naa te mataluma kon na ngeen ma jéggal ñi tes waaye nag fi nga xaye fi laa féete nekk fa ñii dégg naa Modou Mbuum ñoom la ñu wax waaye lépp ci biir bokk la te it bind nga ko sax bëgg nga ko wax xañ na da nga caa yëgul wala taa bi mayu la ko ndax ku ne xam ne Gàdd Bisik fii ci saate la jóge wuntu kumba moo jóge fii ci saate bàyyi fi maakum naar ni ko lan dalan gànnaar la ñuy bañ ndax buur trasaloon xeexal nangu ci moom ñaar fukki drapeau ak juróom mopp nu doole bëgg noonu not nu ko du kenn du not nu génn dikk fii rek dameel loolu du ma jaaraat jaar nga ci biñ dikkee wuntu kumba ni ko naa dem ca teeñ boo nee ci dameel ma ne ca teeñ boo lëgee loola jaaxal fii boo dikkee fekk ma fa maam fa baas waaw bu may jógee fii ñëw fii te wax ak teeñ boo jugee ñu daal am fa baas mu ne ko kon nooy def mu ne ko kat dama ànd ak saay jigéen te teeñ nee dafa bëgg naar bala maa ñëw ci Gàdd Bisik damay jëkkeel foofa teeñ amari bor teen amari bor sa mbisaan ndax ci Yaasin Jeng moom lañ jox bor sa mbisaan moom ci Yaasin moom ca wende moom ca boo ko wendee bor sa ndeeg bàyyi moom ca teeñ amari joor mbel sa mbisaan. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.